xam nga ñun dañ doon xeexal Abdoulaye Wade mu ñëw dóor ñu xeexal Macky mu ñëw dóor ñu mais terewul dem ñun dañ ngay xeexal de mais ñun dafa am neneen nu ñuy génnee quoi. mooy la waaw du ay génn di yàq dëkk beeg yooyu noonu de waaw ñun am na neneen nu ñuy génnee parce que gan gi dañoo bëgg tamit mu jóge fi de ñun sonn nañ de bëgg nañ mu jóge fi torop man maa ngi nii ba ma juróo ba léegi soxna sax aw ma ko bàyyi baal waaw Macky sax mu doon a def sax ay natt soxna. kon Macky Sall moo tax amoo ko soxna. Macky moo tax aw ma soxna ndax man gars 2012 laa waroon tukki parce que Serigne Touba Macky daa falu rek fatt bureau passeport dàq ñëpp waaw 2012 laa waroon tukki billaahi Macky damaa ba ma nekkee fii ba léegi Macky damaa kon yow daal waxoo dara si Macky Sall. non Macky moom waxuma si moom dara maa ngi nii jàng naa ba pare aw ma liggéey waxuma si Macky dara Macky daal na dem rek. léegi bu demee yéen kat ngeen gis Ousmane Sonko. Ousmane Sonko man de Sonko laa gis man. Sonko laa faral de. naka nga gisee xeex bi nga xamante ni moo ngi koy xeex diggante ma Macky Sall problème yi am yëpp. waaw problème yi nag yaakaar naa ne Baye Fall képp kuy jeunesse. ñun Sénégal war nañ mën a demal suñu bopp quoi mais pas ñuy wekku ci tubaab bi rek. waaw parce que ba pare dem dëgg bi dem xam nga la moo tax sax mënuñu dem ñun sénégalais yi ci boppam intérêt personnel moo fi bëri ku nekk da ngay xëcc yow sa boor Ousmane Sonko lu muy xeex nii sax man leer na ma ci booram lay xeex. kon d'accord ne li muy wax nii yëpp jeunesse bi di ko topp. waaw personnellement la. waaw lu muy wax nii yëpp personnellement la de sax am na yoo xamante ne mi ngi koy wax nii waaw baax na ci Sénégal quoi ñun ñu demal suñu bopp bàyyi tubaab bi loolu baax na mais tamit gaañ ku si toog yow da ngay njëkk a lekk ba pare yow doog ñoo tal looloo tax ñun duñu avancé yow dañ lay xeexal la ba nga toog mais da ngay toog lekk ba suur doog ñoo tal barke alxuraan yow ñun ñu ngi nii di xeex Macky Sall barke Serigne Bamba si ñu ko doon xeexal man si laa bokk de la fa waaram jànge dama doon jógee foofu di dem place de l'Obélisque di xeex Abdoulaye duñ dóor ay ndox yi tàng man melu ma woon nii ndox yi tàng Abdoulaye ñoo ma def nii ñuy dóor ay ndox yi tàng barke yàlla Abdoulaye xaw ma te maa waroon xeexal mais xaw ma li jëndiwu ma Sonko dem ñu ngi koy xeexal mais xola ñun dañoo bëgg ku gersu jeunesse bi barke alxuraan créer ay emploi ñu kii ñu mais ay affaire yoo xam ne yu terre à terre fan yii maa ngi dégg ay corniche bi 15 milliards yu ñu war a def ci corniche bi ay fleur ñun dañoo soxla ay fleur ñun soxla ñu ay fleur boo hôpital léegi nii nit ñi di dee si hôpital yi boo yeegi nii kenn liggéeyu si jee léegi nii fees dell dañu wax si yooyu mais di créer ay fleur di xool ni ñu luubale may lan ay fleur may waxu lan. tey Macky Sall boo amul conseil boo koy lancé ban conseil la. Macky Sall xam nga la laa koy lancé bàyyi nag gersu jeunesse bi dimbali ñu si 3e mandat ñun baax na doyal nañu waaw na jël ay valisam rek dem abale waaw dem day rafet dem dafa war a rafet. da ngay dem loo gis ni moom mooy problème dëggantaan bi. yi ñuy yokk dund gi wala lan mooy problème bi. waaw yoo xam nga yokk dund moom yaakaar naa fépp la quoi mais am na la nga xamante ne nii tam soxor la waaw am na la nga xamante ne nii Baye Fall soxor la waaye nañ créé emploi jeunesse bi liggéey booy dañoo bëgg liggéey barke alxuraan boo feebaree faju boo soxlaa lamb sa poos def mais tamit booy tamit nañu yeewu tamit waaw parce que liggéey yow yaa koy créé de nekkatul loo xamante ne nii gars dañ lay fekk ne la kaay liggéey par force fii am na boo xam ne boo ñëwoon 50 millions tey suba duñu xëy dañuy dem taali ko noosi mais booy nañ yeewu ubbi seen xel yi yeewu jéem a xam fu ñu bokk jéem a def dara. naka nga gisee Assane Diouf génn bi mu génn wax ni même bu xalif généraux yi ñaanee sax. du tax ñu may leen manifestation yi ñuy def. waaw ginnaaw lu ñuy wax rek ginnaaw ku amul kilifa dina doon sa kilifa est-ce que ay dégg man manifesté wu ma toju ma sànni wu ma xeer man damay xëy dem liggéey sama liggéey bii yaa ngi dégg sama carte laa yor su ma gisee lu ma naqari ma def ko dem kii ko man leen rek mooy tax ma manifester ma ngi fekk ma këdd sama termus bi mu tuuru loolu rek mooy tax ma génn. loolu def si termus bi. termus bi maa ngi ciy def ay was yu mucc ay yu amul fenn maa ngi toj dëkk bi. Pikine fii ba teg daal ko maa ngi bëgg a rey gaa yi ci was parce que rasulullah doo dégg ñoo was wisu fii si duuri naasi minel jinnati ca war naasi bala maa ngi bëgg a rey nit ñi mais nag man jàng naa quoi man sori naa mais Macky joxuma liggéey parce que damaa soxla joxuma liggéey quoi foo yem si jàng. waaw def naa licence en transport logistique. def nga ba licence ba pare. waaw après. amoo liggéey. non aw ma liggéey nag non am naa sama liggéey boobu sax ndax man créé naa sama boobu liggéey ndax Sénégal noonu la lay jàngalee ni ngay amee xaalis. waaw man nag maa créé naa sama bopp maa ngi jaay samay was samay ataaya waaw namu ma dara barke yàlla lu ma namu toogandu ko man Macky garaawul de man même bu créé wul liggéey sax man maa ngi liggéey de. daa ngi lijjanti sa bopp man maa ngi lijjanti sama bopp de mais leen daal la man xeexaluma kenn génnuma si tali bi marsuma taaluma tojuma sànniwuma xeexaluma kenn du noonu laay xeexee quoi ay yàq yi nii déedéet man am na neneen nu may xeexal lu du ay yàq